l'entrée de Yala Kobale bu mbulu ma si boo jant acak ndeysaan kam ngal na daga jawdin l'entrée de Yala Kobale aca l'entrée de bébé Dacia aca bébé Dacia bu Diagane si bo jan l'apparition de bébé Dacia bu Diagane Barka aca ndeysaan l'enfant chéri de Diagane Barka aca ndeysaan de Nasiba neke o jan l'apparition de bébé Dacia aca ndeysaan borom Diagane Barka ngi noonu ale bore dore Saria ko monon te bi Dakar Khadijata waaw bébé Dacia bu Diagane Barka aca ndeysaan de Nasiba o jan bébé Dacia bu Diagane ngi doonu waaw